mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur mooy waxtaan ak yéen ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko ñu leen koy jottali à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 16 mai 2017 sunu waxtaan wi tuddee xew-xew réew mi am na njariñ te dafa am solo ndax wax dëgg yàlla depuis juróomi at Macky day weddi ay kàddoom ci lépp guddi ak bëccëg di dige di wor mu ànd ko ay dagam ñu koy daganal bëgg fee indi musiba Macky di taafanteloo ci la thématique terroriste nga xam ne Macky dañ ko digtal ndax Macky daf koy def pour yaakaar ne mën naa garder le pouvoir et confisquer la démocratie ndax ci Macky ci loolu la nekk ndax bu ñu seetee adduna bi ñi nga xam ne ñooy wax ci affaire terrorisme finalement dara changé wut ci ndax à chaque période le vocabulaire day changé ndax ci colonialisme dañ doon taafantoloo ci la mission civilisatrice salvatrice mu nëy te gis nañu li nga xam ne moo ci nekk moo ci làqutu mbirum habileté la politique moustaate la habillage la tout simplement kon dara changé wu ci ndax fi mu nekk Afrique des 15 pays dañoo nekk sous tutelle coloniale te prolongement du colonialisme soft la tempéré dara changé wu fi waaye dañuy fexe bay làq seeni baadoola maanaam le tyran de la trempe de Macky Sall waaye comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur noo ngi leen di nuyu di leen sant ak di leen gërëm ak di leen sargal ci déglu bi ngeen nuy déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcce ngalama yéen amu leen moroom ñoo ngi jox njukkal aussi tous les auditeurs ak auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn noo ngi sant aussi les autres intervenants yi nga xam ne kenn demul ñu des ndax wax dëgg yàlla seen kàddu dafa am njariñ ndax góor yi bu ñuy def seen waxtaan dañ ciy tàbbal seeni kàddu yu rafet yoo xam ne dañ koy teg ci dëgg di ci def démonstration magistrale di décrypter l'actualité politique ak ci lépp les faits sociaux ak li nga xam ne muy moo nekk ci Sénégal nga xam ne ci religion ak ci lépp ak ci les faits divers lépp la ñuy wax ndax yemuñu rek ci politique ndax góor yi dañoo am maanaam l'esprit alerte ndax góor yi maanaam les meilleurs sentinelles ci Sénégal bu ñuy def seen waxtaan ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h maanaam heure de Dakar te manees nañ ko def su fekkente ne bi am na lu am exceptionnel ndax góor yi bàyyiwuñu dara ndax dañoo bëgg suñu réew mi ndax góor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM ñoom bu ñu defee seen waxtaan ba pare ci l'info autrement
samedi bu nekk ci loolu la ñu nekk ndax dañuy def beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doy dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ñu def beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ndax du ñu tayyi ndax ay góor lañu loolu mooy wane ne ñoom dañuy def des réflexions remarquables prodigieuses yoo xam ne ñu ngi koy tabal ci boppu Sénégalais yi à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale bu loolu wéyee ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew du nu tàyyi di ko marteler ŋàññuwuñu kenn saagawuñu kenn danoo bëgg su réew mi ñu sàmm ko teg fi ay gor ndax ku yoro sa kër kenn du la wax dara waaye mënoo jiite am réew te nag kenn du ma war a wax dara surtout nag nga sàcc ay milliards làq sa waa kër ak ton clan nga xam ne da nga leen a mettre à l'abri de tout besoin alors que démb yorowuñu dara ku fi wax dëgg nga tëj ko ci kaso bi di saaga réew mi di leen cliver yaakaar ne yaay buur yaakaar ne bu yàlla wàccoon sax ak yonente bi nga teeru ko ndax ab dëkk dafa war a am ay garde-fou ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew ci loolu la ñu mas a nekk ndax li ñu bëgg mooy def fi un véritable contre-pouvoir contradiction politique nit ñi yore seeni xalima di bind ndax loolu dafa dagan ndax le premier droit inaliénable d'un peuple debout bëgg boppam bëgg yilif boppam mënta nekk un délit maanaam li nu bëgg mooy un état de droit ndax xam nañu ne sans la liberté on ne peut rien construire de bon ni de solide waaye Macky yoonam nekku ci ndax Macky moom à chaque fois que ay cirques électoraux am mu indi leneen muy wax ne dialogue de piètre qualité di tëj ñi mu bëgg a tëj ñi mu bëgg a làq mu làq leen te Macky ci loolu la nekk ndax daf koy def lu dul pour ñu mën ko jox majorité présidentielle totalitaire te loolu wax dëgg yàlla schéma décrié yooyu dafa compatible avec les méthodes fascistes ndax Macky ci loolu la nekk ndax Macky bés bu yàlla sàkk day déterrer habilement la hache de guerre mu koy def à travers sa justice de carpe yoo xam ne dafa am des arrière-pensées politiques de caniveau te loolu wax dëgg yàlla nekkul ci suñu vision de la démocratie ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ndax la misère galopante bii nga xam ne tey jii la wàlla gën a aaj surtout le chômage endémique Macky di wax ne taux de croissance am na 6% te sénégalais yi gisuñu ci dara ndax la majorité des sénégalais tire le diable par la queue waaye Macky Sall ak ay baadoolaam dañu rouler sur de gros bolides yoo xam ne dañ leen di jox xaalis bu bari ñuy tukki di wayaase xiifatuñu waaye li ci gën a garaaw bi nga xamante ne bii ne le FMI moo fi nekk ak la Banque mondiale musuñu fay jóg ndax dañoo nekk des outils de domination des institutions étrangères impérialistes nga xam ne buñ la lebalee xaalis dañ ci yokk taux d'exorbitant boo xam ne dafa bari nga xam ne def nañ ko ci ndox mi surtout ci courant bi ak ci ndox mi nga xam ne mbir mi dafa am des proportions démesurées nga xam ne dañoo yokk facture de complaisance yi nga xam ne eau potable amu fi maanaam ndox mi dafa am plomb nga xam ne wax dëgg yàlla loolu day menacer la santé des populations ndax ku mënta lijjanti sa courant mënoo lijjanti sam ndox kooku wax dëgg yàlla dafa nekk une question d'insalubrité publique yoo xam ne danger la
waaye Macky day wax plan Sénégal émergent waaye li nga xam ne moom lañ fa gis l'émergence coloniale en puissance en continu ndax fii mu nekk Macky ci loolu lay wax ndax loolu wax dëgg yàlla dafa nekk des mensonges grossiers cousus de fil blanc te loolu du saaga ndax mbir mi buñ ko seetee dañ ko gis ndax 1963 ba naga ni Sénégal mësta moom ay télécommunication ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal ndax pays yi nga xam ne dañoo am fayda bu ñu nee dañoo am seeni indépendance dañuy nationaliser toutes les entreprises yi nga xam ne moo opéré ci seeni dëkk ñu foqar ci ko duñu tàggu kenn ñu koy def de façon légitime waaye Sénégal moom ci loolu la nekk ndax France mooy jàllale la passerelle de ces télécommunications te loolu insécurité la ndax Macky lu mu wax guddi ak bëccëg ñi moom télécommunication bi dañ koy xam waaye Macky yoonam nekku ci ndax ko tey ndax Macky day talli ñareet di wéy ci ndigalu boroom këram nga xam ne Macky dafa nekk maanaam surgëb tubaab yi ndax Macky moo nekk le tonitruand boo xam ne loolu la masa nekk ndax dégg nañ ko ci li nga xam ne Macky ci la nekk ndax les 15 pays francophones yoo xam ne wax dëgg yàlla ñi koy jiite dañoo nekk des élites larbinisées sous tutelle coloniale te Macky bokk na ci préfet yi nga xam ne nooñu dañ ko préféré ndax Macky dañ ko aligné ndax Macky bokk na ci surga yi nga xam ne ñoo nekk surgay tubaab yi nga xam ne sont les plus fidèles ndax Macky bokk na ci nègre de service yi ndax Macky dafa nekk maanaam de jouer ci le piano américano-français locodermique te loolu wax dëgg yàlla Macky day digal suñu réew mi kon progrès amu fi ndax Macky day def corps et cause commune avec ces maîtres blancs yoo xam ne wax dëgg yàlla ñooy plomber l'avenir de notre Sénégal nga xam ne sunu Sénégal gi du nekk un pays émergent te gis nañ ko ci discours Macky Sall yi ndax Macky day tagg le nazisme monétaire ndax Macky il tient mordicus ndax Macky da doon wax ne c'est une bonne monnaie à garder waaye ci 2012 maanaam 4 ans plus tôt Macky da doon fulminer sèchement que ne le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé dixit le même homme le tyran Macky tollanti na ndax Macky dafa jox aw lakk wu rëy mu jox ko total bi nga xamante ne bi ne élection présidentielle am na ci 2017 ndax Macky ci loolu la dëkk te loolu gage la maanaam Macky daf koy def lu tax ndax ñu lakk ko ndax Macky dafa signé des accords de défense te loolu wax dëgg yàlla mooy wane ne Macky tubaab yi la fi nekkal loolu mooy wane ne Macky day def l'apologie coloniale te kooku mbirum tyrannie la ndax Macky moo nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar xam ngeen ne kooku bëggut suñu réew mi te loolu moo nekk ci Sénégal ndax li koy wane mooy la singularité du paysage de l'échiquier politique ci Sénégal nga xam ne dañuy saaga gor yi ndax dañoo beew ndax ñoom dañoo mas a nekk ci seeni combine ndax ay combinard lañu ndax bis bu yàlla sàkk dañuy def des platitudes manifestes di wane ne ay intello lañu te c'est des incultes ndax intellectuel leneen la waaye dañuy def ay tartufferie ndax seeni promotion sociale indi tànn sa bu la neex te loolu gis nañ ko ci Macky ndax Macky ci 2000 yorutoon dara waaye Macky est devenu étrangement un multimilliardaire boo xam ne fàttewul ñi nga xam ne sa famille immédiate y compris le premier d'entre eux muy le frangin de Macky Sall nga xam ne fu na la nekk muy Aliou Sall maanaam Sénégal ku falu rek ñu ànd ak yow waaye boo faloogut dañ lay saaga waaye boo faloo ñu changer seeni trajectoire ndax dañ koy def en fonction ci seeni rétribution financière selon la météo du moment te loolu mooy wane ne finalement dañoo nekk ci une république boo xam ne
maanaam le Far West maanaam dañoo nekk ci une république boo xam ne ñi fa nekk mooy la horde cartélisée des chiffonniers ndax ci loolu la ñu nekkuñu ci leneen ndax Macky ci loolu la mas a nekk ndax rien n'est fait ndax juróomi at yii passé wax dëgg yàlla gisuñu fi yokkute pauvreté lañ fi gis endémique chronique sénégalais yi la majorité kenn liggéeyu tout Sénégal dafa tumuranki njiit li nga xam ne moom lañ fi gis mooy un magistère bancal aux histoires carambouilleuses maanaam les postes hystériques taillés sur mesure yoo xam ne ethnicité la yoo xam ne day calibré wu à longueur de journée à l'aune d'une sarabande familiale mafieuse fétichiste ethnique ségrégationniste d'apartheid à la Macky Sallienne kon Macky moo nekk l'éternel talon d'Achille à la démocratie te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu jëlee ko fii te il faut que ñu restaurer fii ñu indiwaat fii un état de droit boo xam ne lu fi amoon na kus néew sax Macky jëlee ne ko fi te il faut que ñu delloosiwaat ko te loolu dafa nekk liggéey bu rëy maanaam c'est primordial ndax il faut que ñu indiwaat fii ñu indi fi l'éthique ak l'équité ñu def ko de rigueur ñu jafandoo ci sunuy valeur essentielle ak ci sunuy civilisation ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ci loolu la ñu mas a wax ndax dégg nañ fi Macky Sall di wax ne rupture totale mu ne bu ñu ko falee président de la République day appliquer systématiquement sans condition les conclusions des assises nationales waaye gis nañu li nga xam ne moo ci nekk te gis nañ ko ci scénario bi nga xam ne Macky day seet li nga xam ne njëriñam la waaye li nga xam ne moo jëriñ réew mi du ci def dara te gis nañ ko ci parodie référendaire yi nga xam ne def nañ ko ci mars 2016 te bu ñu defu ndànk ci cirque électoraux yii maanaam le mois béni des submersions cataclysmiques Macky dana remplir te loolu maa ngi koy bamtuwaat il faut que ñu def ci vigilance ndax baadoola boo ko falee day bew baadoola day fuuy ndax Macky ci impunité ci la nekk maanaam le statut du président de la République en Afrique c'est une impunité ndax article boobu ci Afrique des tyrans yoo xam ne ñoo tenir seeni citoyens d'une main de fer ndax Macky bokk na ci les despotes workat ndax Macky moo nekk en première loge loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu saafara ko loolu tax na ba conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew noo ngi dingat bu baax la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis et une famille te noo ngi lànk aussi di dingat bu baax sénégalais yépp dégg ko l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse piccatique ak son clan yoo xam ne Macky da leen a jox des postes de haute stratégie yoo xam ne finalement day obéir à un corporatisme ethnique sans éthique ni équité Macky jox leen ko ci structure de l'État personnalisée jusqu'à la lie te loolu wax dëgg yàlla noo ngi koy ñaawlu ndax ab dëkk bala ngaa fal nit da nga koy seet waaye Sénégal ak Afrique dañuy telli dañuy fexe ba nga xam ne baadoolo yi dañuy sàcc seeni milliards ñu leen di peindre sous des oripeaux victimaires te gis nañ ko ci Macky Sall loolu tax na ba yéen góor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ndax sunu Sénégal gi moo ci gagné keneen du ci gagné ndax sunu bëggee man nañ ko Pastef moo fi manqué ànd nekk benn fexe ba nga xam ne ñi bëgg sunu réew mi ñoo ëpp fuuf ñu koy wor yaakaar nañ ne sunu Sénégal gi dana jëm ci kanam ndax bu ñu bëggee changer man nañ ko te loolu lan war a def ñu def ko dans le sens des progrès ndax ensemble tout est possible dara manqué wu fi toutes les ressources humaines mi ngi fii waaw loolu daal
il faut que ñu def ko ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC bokk nañ ci porte étendard drapeau yi nga xam ne wax dëgg yàlla dañoo bëgg suñ réew mi ñu teg ko ci tànk yi nga xam ne ci la nation émergente yi nekkee ndax wax dëgg yàlla su fi notre rajo Sunu Kër FM nekkutoon muy la rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo bu mag bi de renommée internationale su fi amutoon àdduna tukki ndax dëkk ba ku fa wax dëgg Macky Sall tëj la ci kaso bi ndax baadoolo yi nga xam ne dañ leen carteliser di leen womat nga xam ne dañuy jouer le rôle de supplétif dañuy sukk di ramal Macky Sall di ko tarbiwu di ko porter allégeance alors que kooku ñuy ramal sàcckat bu mag la te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu saafara ko kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen gën a bari di déglu gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie nga xam ne moo nekk la radio la plus populaire bi nga xam ne moo nekk l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables, aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance, ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal. muy sunu Sénégal gi nga xam ne wax dëgg yàlla bés bu yàlla sàkk wax ji day gën a bari ndax l'actualité dafa abondante ndax day débordante ba nga xam ne doo xam fan ngay commencer ak fan ngay teeral te loolu wax dëgg yàlla musiba la. Pour toutes ces raisons, il faut que nous fassions unir, rassembler autant de patriotes sénégalais autour de nous. Comment? Pour cela, il faut que nous initions une détermination à l'échelle nationale. Nous devons un sursaut national. Nous devons patriotisme, le civisme. Nous devons initions cette intelligence. Nous devons initions sa khalad bu rafet. Ñu bolé ci la démocratie participative li nga xamné moy jën wi muy la clé de voûte manam la volonté politique nga xamné sunu Sénégal gi mëna nek le phare de la démocratie ndax plein développement économique politique financière militaire am fi ndax sunu Sénégal gi du sakku ndimbal kenn ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal te gis nañ ko ci Mali ndax loolu wax dëgg yàlla duma tàyyi di ko wax te li nga xam ne mënta ñàkk bu nu ko defut du nu dem fenn te loolu dafa nekk un combat légitime maanaam il faut que nous réformer impérativement le régime présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire te il faut que nu tabaxaat sunu dëkk bi nu indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par l'ensemble des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur ndax ñu man fa indi une bonne gouvernance irréprochable ak un état de droit boo xam ne président de la république duutu masa nekk le personnage central boo xam ne mooy tëj mooy tijji ndax fii mu nekk ci Sénégal Macky Sall est le seul procureur réel de la république des fripouilles en bande organisée xam ngeen ne loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu jëlee ko fi te loolu dafa nekk wax dëgg yàlla une tâche primordial boo xam ne bu ñu ko defut dañuy gën a dellu gannaaw te pour ñu def fii une bonne gouvernance économique saine transparente attentive loo xam ne day seet lu dul les intérêts nationaux légitimes incessibles ci état bu Sénégal sénégalais yépp naissent libres et égaux devant la loi en droit comme en devoir ndax ci loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu teg ci sunu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises charismatiques ñu teg ko ci sunu bopp réew mi yoo xam ne wax dëgg yàlla dañ ci indi une dynamique pérenne boo xam ne impulsion lañ ciy def ndax démocratie am fi justice sociale am fi l'éthique ak l'équité l'unité nationale am fi sécurité am fi sans lesquelles dara mënta xew ndax ci loolu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew gëm nañu ne il faut que nous rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag il faut que nous inspirer yu ci maanaam taataan root ci li nga xam ne muy le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yi nga xam ne jàngkat yu mag lañu ndax ay sufi lañu
te dañoo mandu te ay philosophe lañu te il faut que ñu jàngale seen xam-xam ci sunu daara yi ak ci sunu université yi ak ci sunu collège yi ak ci sunu école primaire yi te aussi il faut que ñu cultiver fi le civisme chez les populations ndax le civisme mu nekk le réflexe décent de tout citoyen et responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme mooy impliquer le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo amee ay droits da ngaa war a am ay devoirs waaye classe ku Macky Sall gi yaakaar nañ ne ay droits rek la ñu am te loolu kenn dutu ko weddi loolu tax na ba ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew bokk nañ ci l'avant-garde yi nga xam ne dañoo bëgg yee nit ñi ndax wax dëgg yàlla ci loolu la ñu mas a nekk ndax bu yàlla sàkk nu ngi ci def une vaste campagne de sensibilisation massive boo xam ne dañoo bëgg yee nit ñi de façon que chaque citoyen et citoyenne sénégalaise saa yu élection amee dafa war a armé wu de son bulletin de vote c'est ki nga xam ne mës a sàcc ci dara te kenn mësu koo tuumal ci dara ñu woteel ko librement en toute conscience et en toute indépendance c'est ki nga xam ne moo défendre l'intérêt général ñu woteel ko waaye loolu du ma tay di ko wax yaakaar nañ ne Macky Sall du ay carte moo ko fi jëlee il faut que ñu utiliser d'autres paramètres distincts des circuits électoraux ndax ci scrutin de pacotille yi lu si maanaam ci élection yoo xam ne finalement escroquerie la ñu ngi koy jouer dans la cour des voleurs en bande organisée xam ngeen ne réew moomu mënta jëm kanam loolu tax na ba notre rajo Sunu Kër FM bi nga xam ne wax dëgg yàlla moo nekk la première rajo panafricaine nekk ca Californie ci Los Angeles moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax sunu rajo bi dafa am des qualités immenses exponentielles exceptionnelles ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf won ko askan wi ci jikko bu leer naññi te loolu la wax dëgg yàlla loolu la sunu rajo bi am ak gor yi nga xam ne ñoo ci nekk maanaam les sentinelles sénégalaises yi nga xam ne saa yu seen kàddu jibee dañ koy wax en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax les sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée qu'elle distille dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi jëm ci kanam ndax sunu Sénégal gi topp ci tànk yi nga xam ne ci les grandes nations émergentes yi nekkee nga xam ne ku leen tiim ku leen tooñ ñu dugale ko yow bam saf sàpp ndax notre rajo Sunu Kër bi nga xam ne moo nekk la première rajo panafricaine nekk ca Californie moo nekk le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres ndax notre rajo Sunu Kër FM bi nga xam ne wax dëgg yàlla moo nekk la première rajo panafricaine nekk ca Californie sentinelle sénégalais yi ciy wax ñoo nekk fi ñu nekk ndax ñooy wax ci kaw et publiquement li nga xam ne ci le minable politicard yi wax di xalaat ci suuf ndax dañoo nekk ci seeni insuffisance criarde ndax yaakaar nañ ne ku ci critiquer Macky Sall dutu la sarax ndax dañu yore seeni këll di tarbiwu maanaam di sukkal di raamal Macky Sall te kooku ñu defal loolu sàcckat bu mag la ndax loolu moo tax gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre rajo Sunu Kër maanaam sunu rajo bi nga xam ne moo nekk la première rajo panafricaine nekk ca Californie gor yi ciy wax nekkuñu fi rek di critiquer wala di sànni ay xeer ndax bu yàlla sàkk dañuy proposer des solutions concrètes pérennes et durables ndax ñu mën fay créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñoo nekk fi ñu nekk amu ci kenn koo xam ne am nga benn complexe lu néew ko bari ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu ko weddi tey nag nan wax ci li nga xam ne moo coow li ndax bu yàlla sax coow li day gën a bari ndax coow li benn la
ndax tout se tient en politique ndax ci àdduna bi lu xew bitim réew mooy xew Sénégal et tout dépend kon nañu wax ci li nga xam ne moo nekk ci suñ réew mi ndax Macky ci loolu la masa nekk maanaam y aura-t-il encore du réchauffé entre la France et ses colonies d'Afrique? Qui vivra verra. Madame, qui législative de juillet 2017, il faut que Macky ait une défaite cuisante. Nous devons à pair. Nous savons que Macky m'a dit et sa cohorte d'Akariab. Et paradoxalement, là où les pays réussissent avec brio, nous échouons lamentablement face à un lâche qui est Sénégal. Ndax Macky day diviser les familles ndax Macky met les uns contre les autres pour régenter et maanaam pour régner selon ses propres intérêts mal placés kon Macky Sall mii maanaam face à Macky Sall l'imposteur, le profanateur, menteur professionnel dans l'âme, le tyran nègre de service endurci s'autorise hystériquement par ses trahisons, se complaît dangereusement sur la thématique du terrorisme imaginaire au Sénégal. De surcroît, comme si cela ne suffisait pas encore, l'homme piétine et continue de fouler du pied la démocratie, les libertés fondamentales de conscience. Macky distribue à tout vent toutes nos richesses naturelles, notamment le gaz et le pétrole qui couleront demain à flot. Nga xamné pétrole bobu dañ ko wara nationaliser obligatoirement nga xamné Sénégal du taggu kenn pour que les dividendes puissent doper non seulement notre économie financière et monétaire, si bien que les rétributions qui en découleront soient partagées de façon équitable entre les citoyens. Voilà le travail auquel nous devrons nous atteler si nous voulons l'émergence de notre Sénégal, à l'instar des autres nations libres, indépendantes et souveraines. Waye Macky yoonam nekku ci ndax Macky day guerre te guerre bi muy guerre daf koy sàcc ci les deniers de l'État te gis nañ ko ci li nga xam ne Macky ci loolu nekk maanaam Macky nee na day allouer 2 milliards aux 1274 policiers radiés sous Abdou Diouf nga xam ne une telle attribution est synonyme de corruption massive nga xam ne à quelques encablures des cirques électoraux xam ngeen ne kooku dafa bew. Voilà les conséquences directes du régime présidentiel totalitaire boo xam ne qui n'a jamais reçu l'approbation générale des Sénégalais par voie référendaire selon la seule volonté d'un seul homme, en l'occurrence Senghor. Yal na ko yàlla xare àjjana ndax Macky Sall moo nekk l'élève de Senghor ak Abdou Diouf ndax Macky da leen di emboîter le pas ndax Macky empoisonne, emprisonne à tout vent sous n'importe quel prétexte bidon par le truchement de ses auxiliaires de service, alors que Macky est le plus mouillé takrip ndax dans la logique des communautaristes locaux dermiques qui nient le décollage économique, politique, monétaire de toute l'Afrique à l'échelle continentale. L'indépendance et la souveraineté de la défense supranationale au niveau des États suscités constituent à leurs yeux un casus belli inacceptable. En vérité, il ne s'agit pas de parler de racisme, mais d'anti-panafricanisme qui rime avec anti-kamitisme. Waaw ndax li nga xam ne moo fi nekk ci àdduna ak ci Sénégal doy na kiimaan waaye Sénégal moom mooy jël coupe bi waaye gis nañ ko ci li nga xam ne ci la Macky Sall nekke ndax Macky bu ne day réhabiliter les policiers di leen jox xaalis kon Macky lu tax réhabiliter wut Omar Blondin Diop ak sa famille nga xam ne dañ ko rey par suicide ak ci yenn commissaires yi nga xam ne dañ leen a rey ba pare ñu indi leen ci mamel yi waaw loolu lu tax Macky du ci wax lu tax réhabilité wuñu pour rétablir la vérité sur Mamadou Dia bi nga xam ne moo nekkoon ancien président du conseil ndax ñu mën a éclairer les Sénégalais sur les véritables raisons politiques cachées. À quelle fin et pourquoi?
ndax li nga xam ne moo nekk ci mbir moomu ndax Macky li ko neex rek lay ci lay def ndax moom lay daganal ndax lu mu bëgg a daganal daf koy daganal à travers sa presse de servitude ndax au lendemain de l'arrestation de Mamadou Dia le 17 décembre 1963 l'armée dafa tirer contre les manifestants sous l'aval de Senghor boo xam ne Senghor doon wax ne légitime défense la alors que question boobu kenn élucidé wu ko kon ñoom it dañ leen a war a réhabiliter ñu jox leen seen ndàmpaay waaye Macky yoonam nekku ci loolu mooy wane ne sunu Sénégal gi est plus que jamais orphelin à rater l'histoire en abandonnant l'honorable Mamadou Dia ak Cheikh Anta Diop bi nga xam ne wax dëgg yàlla moo nekk le panafricain le scientifique égyptologue l'icône de la référence nga xam ne par excellence ndax Cheikh Anta dafa nekk un kamit en chair et en os ndax l'indépendance réelle commence par le contrôle de sa propre monnaie économique monétaire financière ak sa défense nationale waaye il n'en est rien depuis les tristes événements de 62 orchestrés par Senghor et sous la bienveillance du tout-puissant maître colonial toujours omniprésent sur le terrain du crime te li ma ci am takk mooy est-ce que def nañu le cas est-ce que élevé nañu la mémoire de Lat Dior Ngoné Latyr Diop ñu war a restaurer son mausolée boo xam ne dafa nekk en ruine te Lat Dior dafa nekk un grand homme d'honneur le résistant hors pair de classe nga xam ne Lat Dior dafa dee les armes à la main à déclé à 11 heures sur le champ de l'honneur waaye l'État du Sénégal clientéliste à la mackisalienne ñoom respecté wuñu kenn ñoom ñi ñuy respecté mooy ñi nga xam ne dañoo am une force clientéliste politique ndax Macky dafa réhabilité Maba Diakhou son ami nga xam ne Macky daf ko restaurer son mausolée sous les deniers de l'État waaye li nga xam ne moo ci gën a jéggi dayo nga xam ne ku wax feeñ ndax actualité internationale bi doy na kiimaan am na njariñ pour toute raison gardée Macron dafa wax ne l'avenir de la France et de l'Europe se joue en Afrique loolu mooy wane ne à chaque magistrature l'éternel slogan rituel qui passe place à un autre pour marquer les esprits c'est le renouveau en permanence yoo xam ne buñ ci loo ci seet mi ngi ci ndax Macron ci loolu la nekk ndax Macky ci loolu la mas a nekk ndax gis nañu li nga xam ne moo ci nekk ci monnaie CFA bi te dañoo war a abroger les accords de défense te Sénégal war a accaparer wu ci ay ressources vitales am Afrique def noonu ndax tant que démocratie amut ci Afrique des 15 pays assujettis vassalisés et tenus en laisse par des fascistes arrimés au colonialisme soft les régulations des flux migratoires ne seront qu'une chimère pour dire la vérité rien que la vérité ndax mbir moomu dafa nekk des vœux pieux pour faire beau waaye comme toujours l'Union européenne dañuy def bloc de cause commune ndax ñoom ñooy moom seeni monnaie maanaam seeni euro waaye toute l'Afrique francophone cartélisée ñoom dañ leen di def la vache à lait affaire colonialisme la non assumé ndax mbir moomu pays su amut sa souveraineté monétaire amut sa défense nationale à l'échelle supranationale nga xam ne Afrique n'est pas affranchie politiquement économiquement et financièrement Afrique mënta décoller d'un iota dans ces conditions encore moins que muy émerger waaye li nga xam ne daal moom leen ci gis nous sommes blindés et habitués au même mécanisme maanaam les litanies qui obéissent à des critères de domination coloniale non assumés ndax pour nous autres qui sommes bien éveillés nous n'attendons rien aucune surprise tant s'en faut ndax le même remake s'installe de nouveau pour changer alors que rien ne changera d'une seule virgule si ce n'est l'écran de fumée ndax dégg nañu li nga xam ne moom la Macron wax maanaam le nouveau président
maanaam le nouveau locataire ci Élysée, la sémantique du nouveau locataire de l'Élysée est sans appel, ne souffre d'aucune ambiguïté possible ndax mbir mi bu ñu leeree discours bi parce que dafa wax ne l'avenir de l'Afrique maanaam daal il faut que ñu seet ko ñu ànd ak France waaye li nga xam ne moo ci nekk l'avenir de l'Afrique warut a dépendre du colonialisme nga xam ne tubaab yi waruñu jiital seeni intérêt ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal waaye li nga xam ne moo ci nekk dafa mel ni que Emmanuel Macron dafa commencer son tempo ndax xam ne dafa fixer le cap boo xam ne dafa mel ni que daf koy moduler à sa propre guise nga xam ne mu koy jox un caractère angélique particulier comme si rien ne sera comme avant mon œil nga xam ne la bande des larbins dont Macky Sall le chef des esclaves des élites de pacotille dañuy exécuter wu promptement et machinalement ndax malgré les belles phrases pompeuses emphatiques aux effets magiques cataclysmiques en effet rien ne tient et tout changera on continue dans le pire ndax finalement ay pantins yoo xam ne dañoo arrimé wu à l'expansionnisme outrageant moom lañ fa gis ndax tant qu'il y aura des supports yoo xam ne ay nègres de service lañu ay supports lañu yoo xam ne de ramassis maanaam de la trempe de l'envoyé spécial colonial muy Macky Sall attitré et accrédité à Dakar la France aura de beaux jours dans notre continent à l'échelle des 15 pays satellites pour cela nag les experts alignés de la com assurent le service après-vente pour faire passer la pilule de sorte que toute l'Afrique sous tutelle coloniale l'intègre dans son substrat et le tour sera joué comme si rien n'était. En attendant, demain, les gueules de bois yoo xam ne de mauvaise haleine comme toujours ndax le dernier venu est toujours le meilleur pour l'Afrique. Mais lorsque demain fera jour, le réveil sera brutal ndax que ne ni toute l'Afrique des larbins amadoués ñoom dañ leen di envoyer dans la corde ndax dañuy remplir plus que jamais circuler il n'y a rien à voir belle pagaille en perspective ndax le nouveau locataire du palais de l'Élysée muy le président Emmanuel Macron français day effectuer depuis hier sa première visite officielle en Allemagne ndax Allemagne moo nekk la superpuissance économique financière européenne mu def ko auprès de la chancelière Angela Merkel ndax l'accueil et l'entente cordiale sont de mise comme d'habitude même si les apparences sont trompeuses c'est le jeu du chat et de la souris puisque de l'autre côté du Rhin boo xam ne ndax Allemagne n'est pas n'importe qui il faudrait que tous les deux fassent maanaam ñu def preuve de tact de lucidité et de diplomatie ndax il y aura beaucoup de chemin à parcourir ndax rien n'est gagné ndax certes de part et d'autre les discours officiels sont éminemment courtois mais le plus dur reste à venir attendons de voir wait and see ndax la chancelière se laissera-t-elle faire pour qu'on lui dicte ce qu'elle doit faire nous ne le croyons pas ndax li nga xam ne moo ci nekk ndax dimanche dernier les caméras du monde entier dañuy immortaliser l'événement nga xam ne dañ doon donner de la couleur à la primauté de l'investiture du premier magistrat de la République française nga xam ne dafa maanaam la remise solennelle dañ ko jox clé yi au nouveau élu François Hollande moo ko jox waaye les commentaires maanaam nit ñi dañ cee kontaan ndax nit ñi dañoo nekk en émoi nga xam ne la presse ne manque pas d'éloges et de piment au nouveau venu qui est aux anges prend la mesure de la gravité exceptionnelle enjolive tendrement le ménage en termes ambigus ndax l'arc de triomphe moo nekk le symbole de la résistance ou l'image d'Épinal incarnée par le nouveau président Emmanuel Macron représente l'icône de la République en marche ndax Macron dafa amoon ci cérémonie boobu le visage
grave pendant que la Marseillaise ñu ngi koy tëgg ndax l'homme s'est recueilli devant la tombe du soldat inconnu ñoonu loolu baax na ndax dañ ko doon def malgré la pluie battante Macron moo nekk le symbole de la République en marche ndax de saluer un par un les notables notamment les anciens combattants de la guerre d'Algérie et pour cause ndax loolu dafa nekk un emblème boo xam ne pour un inconnu boo xam ne dafa arrivé avec fracas aux plus hautes fonctions de l'État par son verbe percutant muy Emmanuel Macron ndax comme l'exige la tradition les messages de félicitations pleuvent dans le bureau du nouveau élu français en l'occurrence Emmanuel Macron nga xam ne Macky bokk na ci waaye à son tour le maître des lieux maanaam le maître de l'Élysée aussi dafa passer un coup de fil à son homologue sénégalais dès lors dans les prochains jours on peut prendre et écouter maanaam mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko manees naa xam ne les crépitements incessants des appels téléphoniques souterrains maanaam les chargés de communication de part et d'autre vont s'activer sûrement pour caler la première visite officielle qui est Emmanuel Macron, le nouveau président à Dakar. Voyez, sauf un miracle, pour autant, pourrait-on s'attendre à la fin de la France-Afrique, qui est cet éternel logiciel ubiquitaire qui n'a que trop duré, ndax mooy imprimer sa marque depuis la nuit des temps. Ndax l'Afrique moo nekk l'éternelle vache à lait boo xam ne ay valet nègre de service ndax Afrique moo nekk le terrain de prédilection des cowboys ndax Afrique dañ koy déplumer ndax l'Afrique n'aura que de larmes et du sang comme c'est toujours le cas nga xam ne les pantins de service sont tous accroupis tondus et alignés par le triomphalisme du gendarme colonial omniprésent ndax bu ñu fàtte ne François Hollande dafa ñëwoon ci Ndakaaru bi nga xamante ne bii ne fal nañ ko ndax François Hollande moo doon wax ne officine obscuri France-Afrique dafa trouver porte close waaye nonobstant les discours embellis Macky dafa signer les accords de défense nga xam ne Macky da doon wax ne changement la waaye bi nga xamante ne bii ne sous la Hollandie la continuation est beaucoup plus en action par les preuves matérielles qui sont bien fournies par le renforcement des entreprises françaises qui raflent mordicus toutes les parts de marché sans appel d'offres, notamment l'interventionnisme boo xam ne qui sévit plus belle que jamais sous le prétexte en bandoulière de la lutte contre le terrorisme qui est totalement dégagé du paysage du pays de la Teranga tout azimut et en Afrique des nègres de service ndax 5 ans bi nga xamante ne bii ne avant ñuy fal François Hollande Nicolas Sarkozy moom it da doon wax ne rupture ndax moo nekk le devancier de François Hollande Nicolas Sarkozy da doon écrabouiller les Sénégalais et les Africains dans les lieux du crime ndax Nicolas Sarkozy da doon wax ne l'Afrique n'est pas assez entrée dans l'histoire autrement dit comme Macron moom nee na def na discours am bi muy def autrement dit le crocodile ne peut se transformer en tronc d'arbre comme le disait le cardinal de Richelieu boo xam ne da doon wax ne les États n'ont pas d'amis mais des intérêts loolu mooy wane ne nañu def ndànk ci le discours habile alambiqué crypté d'Emmanuel Macron boo xam ne qui dit en long sûrement ndax Emmanuel Macron dafa annoncer le tempo et la couleur ndax Emmanuel Macron dafa wax ne l'Afrique est en marche ndax Macron en est convaincu que ne ndax moom la wax ndax cela passe en place d'un partenariat stratégique entre l'Union européenne et l'Union africaine une sorte de plan Marshall en échange de meilleur contrôle des flux migratoires loo ci seet mi ngi ci ndax mbir mi Afrique dafa war a doxal mbirum boppam du tàggu kenn du xaar kenn kuy ñëw fekk ko ci li muy def nga xam ne Afrique da ci gagné waaye du ci perte waaye mbir mi bu ñu ko seetloo dafa mel ni que am na leneen lu ci nekk ndax la thématique contre le terrorisme international n'est-elle pas devenue un prétexte du nouveau colonialisme édulcoré pour faire une pierre deux coups
ndax dañuy dimbali les États africains satellites pour se servir eux-mêmes en nature ndax Macron xam ngeen ne dafa am slogan mu tuddee ko ensemble la France versus la République en marche changera-t-elle sa monture malgré ces quelques retouches remarquablement élaborées et en grande pompe ndax la République peut-elle donc mën naa nekk est-ce que mën naa génn ci maanaam génn ci la règle de ses devanciers laquelle est passée comme une lettre à la poste ndax les successeurs d'Emmanuel Macron ñoom loolu aussi lañ fi diggale woon waaye gisuñ ci dara ndax tey jii la Afrique gën a dellu ginnaaw ndax Afrique dafa nekk toujours sous la botte du colonialisme maanaam à chaque période le vocabulaire change d'autant plus que le serpent change sa peau mais garde sa nature comme ce fut la mission soi-disant civilisatrice présumée salvatrice un bluff monnaie ndax la lutte contre le terrorisme cache quelque peu maanaam dafa mel ni que day maquiller dans une certaine mesure le prolongement du colonialisme tempéré ndax depuis belle lurette nous sommes bien sevrés sur la politique de l'esbrouf ndax l'avenir de l'Afrique et du Sénégal dépend de nous-mêmes et des Africains ne peut être lié par des accords habilement pensés ou à des équations insolubles de la dépendance entre un seul gagnant et beaucoup de perdants maanaam les États africains satellites en tout état de cause le cervelet pion bi nga xam ne muy Macky Sall nga xam ne moo nekk au sommet de l'État sénégalais fidèle à lui-même muy Macky qui s'est déjà bien aplati sur toute la ligne face à la France et aux Américains s'est bien transformé peu à peu en câble de la France-Afrique s'y prêtera voilà parce que Macky ci jeu favori ci la nekk ndax daf koy def aussi la tête baissée loolu moo am ndax li nga xam ne daal moo fi nekk mooy à quelques jours des élections présidentielles bi nga xamante ni bii ne waroon naa jeex ci deuxième tour bi Macky dafa jël les devants comme toujours ndax Macky dafa rempiler plus que jamais ndax Total dafa def son entrée avec fracas dans l'offshore sénégalais aux côtés du groupe Cosmos Énergie nga xam ne mbir mi loo ci seet mi ngi ci ndax mbir mi dafa mel ni que gage la te loolu kenn mënu ko weddi loolu tax na ba quoi qu'il fasse muy Macky Sall il faut que Macky subir une défaite cuisante lors des prochaines législatives en juillet 2017 muy le mois béni des submersions de sorte que son gouvernement soit censuré et jugé y compris Macky Sall himself et sa bande de Capharnaüm loolu moo nekk la seule option possible qui vaille il n'y a rien d'autre ndax Macky moo nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar boo xam ne dafa am une faiblesse notoire vis-à-vis de la France pour avoir octroyé à Total le pétrole qui se trouve à Rufisque ndax Macky dafa def à maintes reprises maanaam preuve de trahison dont il est l'unique comptable devant l'histoire maanaam te Macky du moom rek moo ko def ndax les éternels dictateurs africains sont tous assistés par des logistiques démentielles ndax ñooy demeurer vaille que vaille ndax ñooy nekk les vainqueurs des scrutins de pacotille ndax ñooy gagner par des coups de canon et par la puissance de l'argent facile volé des contribuables africains voilà si bien que les Africains n'ont d'autre choix que de prendre le large au péril de leur vie quand bien même les parrains se barricadent en fermant leurs frontières à quoi servent donc les APE si les pays africains signataires perdent plus qu'ils ne gagnent ndax loolu lan fa gisuñu fi leneen noo ngi sant aussi góor yi nga xam ne ñoo nekk les sentinelles nga xam ne seen kaddu dafa am njëriñ ndax seen kaddu bu jibee dañ ci def un décryptage massif des analyses politiques de haut niveau muy góor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie de renommée internationale kon boo gàññi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bi di ñëw moo fi yàlla bàyyee ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xeex réew mi merci jërëjëf